mbokk internet yi ñu ngi leen di siwaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbali di nga mooy 18e journée bu Ligue 1 bi ci noonee doon nañ ko wéyale géej waaye mooy mu yeey daan stade mu ñetti bal ci benn Dakar Sacré-Cœur Teungueth daan ko ñaari bal ci dara US Ouakam ak Génération Foot bu 1 bi partout Sonacos ak Jaraaf 0 bi partout ci stade Lat Dior te Thiès US Gorée daan Casa Sport ñaari bal ci dara les Samba Linguère voilà mujjee Tembo ak Jamono Fatick benn ci benn. kon Teungueth jëlaat na la nga xam ne mooy place de leader am léegi mooy première avec 34 points Jaraaf di deuxième avec 32 points championnat bi bu fi yemoon Jamono de Fatick ak Jàmbaar ñoom kat ñooy wàcc ci li nga xam ne mooy Ligue 2 bi. club Rufisquois bi mooy Teungueth FC seen joon bi ñu amal foofee ci Alassane Djigo face aux académiciens de Dakar Sacré-Cœur waaye seen bis boobee kat dañ ko saccagé comme nga gisee ci image bi ñoom ñoo fësal kër xibaar boobee jàpp nañ ci benn communiqué nee nañ kat dinañ. voilà jébbal benn plainte la nga xam ne mooy police pikinois bi boo ko defee kat ñu leeral mbir yooyee waaye kat lu ñu ñaawlu la bu baax a baax équipe daj lu ne pour am bisam kat nga def jëf ju ñaaw joojee. bu ñu soxandikoo ci 13 football kon Maroc dafay changer la nga xam ne mooy équipementier ndax kat seen lëkkaloo bi doxoon ak Puma bi nga xam ne moom mooy solal waa Sénégal pour rappel dafa war a jeex août 2024 ci noonee kat Adidas kat moom moo leen di solal jàpp leen bu baax nag loolee nag dafay dem liñ naan la nga xam ne mooy ba mondial 2026 kii nga xam ne mooy Philippe Melo doomu brésilien boobee kat. ci li nga xam ne mooy affaire bu Robinho ak Dani Alves bi nga xam ne voilà dañoo yàkkataan ay ndaw yu jigéen jàpp leen bu baax nag mu ne képp ku jalgati yoon nag voilà nag dañoo war a dal sa kaw même doomam bi am fukki at ak juróom bu defoon lu ni mel sax voilà yoon dana def liggéeyam. yoon def na liggéeyam ba daan ka nga xam mooy Dani Alves waaye moom kat dañ ko féexal ginnaaw gi moom fay caution bi voilà bu toll ak 1 million d'euros waaye nag ginnaaw gi génnam boobee nag comme ni nga ko tàmmee di def moom kat voilà dafa doon célébrer la nga xam ne kat mooy anniversaire wu. papam comme ni nga ko fësalee et que anniversaire boobee sax def na 5 heures de temps brésilien yi kenn du ñoom bu fekkee ki yéen mooy Vinicius Junior moom mi nga xam ne toogoon na devant la caméra voilà nag muy jooy mu nekkat liñ koy def metti na lool ci wàllum racisme waaye moom kat kenn du moom ndax keroog doon na diiranteeg mbagg ko ci mañ la portable ba sax moom moo mee di jour bu Al Nassr bi voilà nag di ko chambré di ko tooñ ci ay réseau kon moom mi nga xam ne mooy Vinicius aussi war na xoolaat la nga xam ne mooy comportement am ndax ku ñëpp tuuf li nga tooy comme ni ngay waxee ci wàllum wolof. Mario Hermoso kon moom jege na lool kii de club bi Atlético Madrid comme ni nga ko fësalee jàpp leen bu baax nag bu fa bawoo nag club yi ci mën a Juve Barça ñoom kat ñi ngi def ay liggéey pour mën ko dalal de même que Aston Villa Unai Emery. doomu espagnol benn mooy Rodri moom nag voilà 365 jours yi nga xam ne doxal na ko mosu see ñàkk benn nag ci club ak la nga xam ne mooy sélection foofee ci Espagne. dañuy desandi ci Espagne ndax moom mi nga mooy Xavi Hernandez di coach bu Barça caaxaanatul nag ndax journaliste ñu ngi koy yàq lu ma ni xamee comme ni ñu ko fësalee ci kayitu xibaar lu ci mani Marca ñaari journaliste yemuñu foofee kat jàpp leen kat mën naa ne voilà dañ ko sosal seen ay xibaar ba tax nag kii nga xam ne mooy Xavi jox na ne ultimatum à ce que kat ñu rectifier seen xibaar boobee nag ñu teg ci ndoddam jàpp leen bu baax nag lu ko mooy kat dana leen yóbbu fa mbaxana doone benn. Pau Cubarsí moom lañ tabbu jour bi gën a xarañ mooy que le plus jeune joueur du mois foofee ci Liga ci mois bu mars bi. buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano waa Bayern bi nga xam ne voilà joxoon nañ ab ka nga xam ne mooy Alphonso Davies voilà nag mu wax leen waaw wala déet dafay desandi wala ba bëggu fa desandi kon loolee nag mën naa ne jeex na tàgg duñ ko muñalati dara jàppale nag teg nañ ko ci marché de transfert bi que le bien moo gën a jekkandi pour dalal ko bañ soxandikoo ci Fabrizio Romano nag du keneen ko du Real de Madrid waaye Real de Madrid neen noppeewu ñu nag teg lu jege 60 millions d'euros ndax benn joueur bi mi ngi en fin de contrat kon lu ko yées kat lañ mën a teg waaye waxtaan dinañ ko wéyle ek ki nga mooy conseil bi nga xam ne moom mooy José moom kat mi ngi indi ay leeral mu nekkat problème bi kat du ci Alphonso Davies ak entourage am waa Bayern donc la ñoom kat bi nga xam ne waroon nañ seqal ñoom ay waxtaan yu bëri waaye ci diggante bi kat dañoo changé seen ab club ak seen ab doxalin ñu indi kat ay ñu bees comme ni nga Olivier Kahn moo fa newoon après ñu dàqulu ko jàpp leen Salama Rizzo ak ñeneen ek ñi nga xam ne nag ñoo fa ñëw waxtaani kat dafa xaw a yéex seen ab boor ba tax na kat ñoom voilà nag quitté club boobee lañ bëgg ci kaw nag comme ni nga ko fësalee ñu fay leen 20 millions d'euros mën fa toogoon di ek Bayern nee nañ kat duñ ko déggee noonee ndax dafa xaw a takku ci ay koppar.
foofee ci Angleterre ku ñaan Ederson ak Kandji De Bruyne Grealish Matheus Nunes doomu portugais boobee nag voilà ñëwaat nañ à l'entraînement avec Man City nag comme nuñ ko fësalee Fabrizio Romano mu ne Todd Boehly nag voilà nag buñ moyul dinañ ko destituer mooy que dinañ ko déjjate ci postam en tant que président bu Chelsea atum 2027 nag moom mi nga xam ne naam am na benn pàcc ci club blues boobee waaye jàpp leen bu baax nag mën na nga pousser la sortie comme nuñ ko fësalee ek nag kii nga xam ne mooy Trevoh Chalobah Robert Sanchez ñoom kat voilà dañoo amee gaañu kon Chelsea kat voilà seen infirmerie mi ngi bëgg a fees ginnaaw gi Lavia ak yeneen ci ay joueurs yi nga xam ne ñu ngi foofee di faju fédération anglaise de football ñu ngi accusé kii nga xam ne mooy Sandro Tonali bi nga xam ne nee nañ kat dafa def wàllum carte xaalis ak lu ci mat 50 paris comme ni ñu ko fësalee entre 12 août 2023 ba 23 octobre 2023 comme ni ñu ko fësalee moom kat voilà nag dina indi ay leeral kat ci tuuma yooyu nga teg nañ ko ci ndoddam 5 février bu ñu jublu et que pour rappel moom sax dañ ko teg ay daan pour l'instant mënul doxal ndax kat Italie la ko tàmbalee laata muy utali foofee ca Newcastle. Marcus Rashford nee na yéenam kat mooy mu wane boppam ci li nga xam ne moo des ci saison bi ak clubam boobee di Manchester United muy dugal ñuy joxe ñuy dugal ak i performance yooyee nag mën na espérer doxal ci Europe yi. avec les Three Lions coach bu Angleterre boobee di Gareth Southgate moom kat nee na du joxe benn réponse kat ca la nga xam ne mooy ëllëgam voilà tant que la nga xam ne mooy Europe bi jeexul bi nga xam dina amee foofee ci Allemagne pour rappel Manchester United doon nañ ko lim foofee kat mu dem remplacer Erik ten Hag waaye Fabrizio Romano mu nekkat voilà Manchester United dañuy taaxiloo tey bu baax nag ki kenn mooy Erik ten Hag ndax kat jàpp leen bu baax bu fekkee ay performance yu mucc ayib nag la fa wane. voilà nag dinañ ko bàyyi foofee mu doxal pour rappel moom dina doxal li nga xam ne mooy demi-finale bu FA Coupe bi. et que défenseur français bi nga xam ne voilà nag football am na ci moom yaakaar ndax voilà il est encore jeune ñaar fukket ak ñeent la ma ngay dox ci OGC Nice club français boobee xam na bu baax club yi mag ñi kii na ba tax na xayma nañ ko bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano lu mat 40 millions d'euros ku ko teg ci table bi kat mën nga koo jënd ba tax na jour jëkkante la comme ni nga koy waxee club bu ci man ni Manchester United ñëw gën a jëkkandi pour dalal ko ndax ñoom am nañ koppar avec le nouveau projet nag voilà bëgg nañ dalal ko ke jàpp leen bu baax nag du ñoom dong Tottenham ak Chelsea aussi ñi ngi diirante mbagg avec les Red Devils et que ñi ngi fësal ci këru xibaar yi Manchester United bëgg ñoo yam foofee dañoo bëgg a dalal benn attaquant moom mel mooy Joselu mi nga xam ne jàpp leen bu baax. Espanyol de Barça ñoo ko abale ci Real de Madrid waaye dafa am clause bu fekkee liggéey ñu ko dana fa bawoo ci noonee nag ñoom ñu leen def le tout nag pour attirer attaquant boobee moom même jot naa dugal ci saison bi 13 buts comme nuñ ko fësalee. dañuy bàyyi Angleterre utali foofee ci Italie li gën a fës yenn ay xibaar mooy que attaquant islandais bi nga xam ne voilà nag ku xarañ la ci li muy amal muy Gudmundsson jàppaleen tur boobee bu baax a baax naam qualifié ñu Euro waaye ci période fi jot naa dugal 3 buts ñoom kat pour rappel Ukraine moo leen éliminé. ñi ngi fësal ne kat club bi nga xam ne mooy Inter de Milan kat voilà ñu ngi ci yoon bu leer pour mën ko doolal mu baawoo ca Genoa moom nañ koy xemba lu mat 30 millions d'euros bu ko defee lépp jàppandi bu mën fa baawoo pour l'instant nag ci saison bi amalagoon na 12 buts Aston Villa jàpp leen bu baax ñoom kat rensew ñu ci doomu argentin bi mooy Paulo Dybala voilà cet été Corriere della Sera moo fësal xibaar boobee coéquipier bi mooy Romelu Lukaku nee na kat dafa bëgg a desandi foofee ci AS Roma naam Chelsea moom moo ko abal club italien boobee waaye clause am ñu xayma ko ci 37 millions d'euros est-ce que club boobee noppi nañ pour fay koppar yooyee ndax kat luñ mën a wax mooy actuellement amagul na fukk ak juróom-ñetti ci ay bi mooy que 18 bi ci fanweer ak juróom-ñaari match yi mu jot a doxal ci saison bi et que benn quador bu Premier League nee nañ kat ñi ngi ay xel kii nga ne mooy Ismaïla Benacer Arsenal nag lañ fësal jàpp leen bu baax doomu algérien boobee bi am contrat mi ngi dem ba 2027 avec les Néerlandais et que moom kat club boobee noppee naka jaay lu mat 50 millions d'euros moom daana doxal ci Empoli été 2019 les Néerlandais jënd ko lu mat wala boog les Rossoneri jënd ko lu mat 17,2 millions d'euros mu doxal fa nag avec 15 apparitions ndax ay gaañu soloon na ko lool moom nag Arsenal pour rappel daan na fa doxal laata muy utali voilà ci Empoli ci atum 2017 kon xibaar boobee des na ko toppandi club bu AC Milan la ñuy desandi ndax ñoom kat ñi ngi wër beneen gardien bu mën a uttu ka nga ne mooy Mike Maignan ndax li ñu fësal mooy que amalaguñ déggoo ndax kat doomu français boobee mi ngi sàkku ci ñoom ñu fay ko 8 millions d'euros kat salaire annuel bu ko defee kat mu mën fa desandi alors que kat moom pour l'instant ñu koy fay 2,8 millions d'euros
AC Milan nekk kat 5 dong laa la mën a fay ek jàpp leen kon waxtaane bu mënul wéyle nag dana fa quitté club bu ci ma di Paris Saint-Germain ñoom ñi ngi taaxilu ek nag clubam boobee di Milan nag dañ ko nar a jaay lu mat 40 à 50 millions d'euros ndax contrat mi ngi war a dem ba 2026. Inter de Milan dañoo am bébét prolongé kii mooy Simone Inzaghi mu doon seen coach ba atum 2027 Gazzetta dello Sport moo fa sa xibaar boobee. Uli Hodgson bi nga xam ne voilà moo ne manager général bu Bayern na jàpp leen bu baax 1979 à 2009 laata muy doon seen président moom kat jàpp na ne kii nga xam ne moom mooy Xabi Alonso voilà dina jafe lool nag club bavarois boobee dalaka seen ba mu remplacé Tuchel ndax kat moom mi ngi def travail mucc ayib ek nag buñ moyul kat dina wéyale liggéey boobee kat gën a confirmer la saison prochaine. ki nga xam ne moo ko nar a uutu nag ñu ngi lim ku ci mën ne ay Zidane voilà nag ay Désir bi waaye aussi yokkaan nañ ci keneen kii nga xam ne mooy Unai Emery comme nuñ ko fësiree ci kayitu xibaar yi. est-ce que mën nañ gis ki nga xam ne mooy Mbaye Niang ñëwaat ci tanière bi voilà nag xibaar yooyu soxal tanière bi voilà nag ki nga xam ne mooy Aliou Cissé waxoon na ko en conférence de presse mu ne moom kat ba mu demee ba ci biir kat moo ne nañ ko may temps kat voilà nag mu concentré ak clubam boobee ci ginnaaw gi voilà wóolutuñu ko. ñenn ñi ngi fësal kat voilà ci la nga xam ne mooy CAN 2019 voilà nag dafa dem ci chambre fekk fa ay xarfa xuufa voilà nag équipe nationale dañ koy wax rek mais parfois nga dégg ay yàqante ndax ku nekk voilà da ngay bëgg a wane sa bopp ci compétition yooyu pour espérer am club bu mag a mag ndax équipe nationale benn vitrine la waaye li leer ba leer moom waxoon kat ñu bàyyi ko moom kat moo xool la nga xam ne mooy taxawaayam voilà nag ak clubam boobee ci ginnaaw gi kenn wóolootu ko moom kat voilà mi ngi wane boppam ci Empoli. Mikayil Ngor Faye Mamadou Mbacké Fall ñoom ama nañ tàggatu ak waa Barça mooy que équipe A bi pour ainsi dire que voilà nag Barça nag xam nañ bu baax intérêt yi nga xam ne club yu mag yi kat am nañ koy ndaw rawatina kenn mooy Mikayil Ngor Faye bi nga xam ne ay Bayern ay club yu ci mel ni Arsenal ak Lens ak yeneen club yu mag a mag yi xam ne kat voilà nag ñu ngi koy wër pour mën koo dalal ek jàpp leen bu baax Barça nag buñ baralul seen ay jéego kat promir ko mooy que kat ñu yéegal ko ci équipe bi comme ni nga ko ak Koulibaly buñ mooyee kat mën na ñàkk seen joueur boobee waaye li ñu fësal mooy que moom kat dafa bëgg a décédé ci club ko talent boobee ndax xam na ne kat voilà am na talent bi ko war a may kat mu imposé wu ci équipe bu Xavi boobee pourquoi pas la saison prochaine gars ñi ma la fa fa xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.